yi màggal buñ ko waxee yàlla lañ ko war a defal. xawasinillahu mina sheytaani yi waxaat li mën a fian awtaan yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi ziar ñëpp ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew yéen a déggandoo waa ji li mu wax dafa fi ma ñëw nii dafa am ku may seet si koo xamante ne xam-xamam kenn naa tàbbaleetu ko ci réew mi te man gëm naa ne bu ma ñëwee fii dina ma tontu ndax gis naa ñu bëri ñu koy tontu waaye dañoo xër rek wala ci xët-xët lañ koy tontoo gars yi topp leen ma ñu dem aca topp ma. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu lay gàllankoor. waaw maa ngi ziar bu baax. sama waay. maa ngi lay déglu. dégg nga waaw naa rek. waaye sant alhamdulilah. baa ngi am. maa ngi lay ziar bu baax. naka taw kër yi. sant alhamdulilah. waxtaay màggal. waaw ñu ci kaw man de. waaw très bien ça ak sa xarit. waaw parce que am na des bi toog. waaw. macha allah. macha allah sant alhamdulilah bu baax. tubaarkàlla jëm na liggéey bi de. waaye ñu ngi taxaw rek. am na solo lool tubaarkàlla. macha allah. naka mu nag. sant alhamdulilah. waaw sama gars yi comme ni ma leen ko waxee fii ma ñëw seet si muy sëñ Saliou Samb jafe na jot nag ndax moom boo koy laaj sax xam-xam day dugg bi ma ko woowee ne ko dafa am lu mu la bëgg a laaj dafa ne loo si jublu ba noppi ma benn lu mu ne ma del wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax lépp loo xamante ni si nii yaa ngi koy def rek dangaa war a am jubluwaay bi wax dëgg fa yàlla muy ku baax nag tey question bi ma koy njëkk a laaj moo nekk nii. mbokk yi màggal buñ ko waxee yàlla lañ ko war a defal. waaw jërëjëf Seydou Bamba maa ngi lay bëggee te di la nuyu tey nuyu mboolem ñiy topp sa jotaay yi. macha allah laaj nga ma rek laaj boo xam ne lu ma neex la ndax li ma la wax rek yéene naa ci liggéeyal Serigne Touba ndax ku xamut man naan te njort ne xam na mooy bi gën a métti ci ñàkk xam yi waaye dimbali koo xam ne it man naan ku xamul kooku te njort ne xam na mën na koo riiral loolu dafa bokk ci xeetu jaam yàlla yi. macha allah ndax daa mel ne nga fekk ku nar a réeral nga gindi ko baa nga fekk ku réeral nga gindi ko ci ndimbalul yàlla ndax yéen bi nee loolu gën a àdduna ak li ci biiram. macha allah xam nga màggal yàlla lañ ko war a def. dañ naan la waaw wax nga dëgg màggal yàlla lañ ko war a def waaye ci nga xam ne nag jàng yi ak dégg li nga jàng ñaari bokkul la. jàng ak dégg li nga jàng ñaari bokkul la. ñaari bokkul la. boo gisee alxuraan di wax naan wa kadaalika nusarrifu l-aayaati wa li yaqulu darasta wa li nubayyinahu teg ca li qawmin ya'lamuun moo lay xam ne kon jàng dafa am ci biir jàng nga xam li nga jàng ba noppi nga ràññee mooy ñu leeral la ko ba nga dégg ko. jàng bi rek doyul. jàng bi rek doyul ndax mën ngaa jàng mbir ci ay téere te doo ci am fiq ko mooy dégg gu xóot gi nga ci war a am. faxam bu xóot gi nga ci war a am. ba ràññeet la sew sew yi ci nekk. doo mën a def ñun tey mel nii képp ku naan la duñ màggal doomu aadama yàlla rek lañu mën a lañu war a màggal li mu njëkk def ci ay waxam mooy contradiction. ah waaw képp koo xamante ne. dane la waaw yàlla rek lañu war a màggal. jublu ci ne kenn warut a màggal doomu aadama. contradiction la def. dafa def contradiction ci lim la wax. fa la ko defee. voilà yàlla rek lañu war a màggal waaye xam nga question bi ne. noonu ñuy màggale yàlla. yàlla neen koy màggale dafa am ñaari taxawaay. yoo xam ne benn génn ci màggal yàlla. bi ban taxawaay bu njëkk bi mooy dees di màggal yàlla màggal boo xam ne jëmmam ja rek moo ko yàlloo ak i meloom. première bi mooy boo xamante ne jëmmam ja rek ak meloom. nga xam ne kooku màggal. jëmmi yàlla ji lañ koy màggal subhanahu wa taala asaatu wa sifaat ak i meloom mooy domaine réservé yàlla la jàmm bu ciy màggal yàlla yàllaa ki meloom rek la koy jagleel mooy bu njëkk bi. njëkk bi. laaj ma deuxième bi. deuxième bi. mooy màggal gi ñuy màggal yàlla ci mbindeefam moo xam ne moo ca def ay sekkareem ak i mbóotam aku màggam ba noppi joxañ ko ne màggal leen ma fa mu ñaar ba tey màggaloo mbindeef bi de waaw yàlla ngay màggal waaye bii yoon ci mbindeefam te ñaar yépp ci alxuraan la ne te ki lay wax da lay jéem wan ni alxuraan lañ war a tënk ko ak sunna te loolu dëgg la indi ma ko ci alxuraan. voilà ñun alxuraan ak sunna ci la lépp tënk waaye léeg-léeg ki lay wax ci alxuraan sunna su fekkee ni déggu ko na mu ko war a déggee di ca daajee ka saxal day indi ay njuumte màggal yàlla doo mu lañ ko war a def waaye noonu màggal yàlla ñaari façon mooy màggal boo xam ne jëmmi yàlla ji rek lañ koy def ca jëmmam ju tedd ji subhaanahu wa taala ak i meloom ak màggal boo xam ne yàlla lañ koy màggal ci mbindeefam léegi mu ñëw nag ci màggal gi nga xam ne yàlla rek lañ koy màggal ak i meloom. ak i meloom nga xam ne lépp yàlla la. exemple boobu ma si jox. premier exemple lépp ci alxuraan la. daa am baatu màggal nag da nga xam ne mi ngi jóge ci mooy baatu taxsiin mooy màggal. taxsiin
azamatu yuxasimu azama at-taxsim mu andi leen ismullahi alxasim subhanahu wa taala. alxasim mooy ku màgg ki jëm yàlla. a ngi dégg ak màgg moo ko jagoo wala ko kibriyaa fi samaawaati wala saakim lépp big màgg man yàllaa ko moom. a ngi dégg léegi nag baatu taxsim foofu la génnee. suñu borom na ñaari xaaj yi mu ko def benn bi mu jaglee boppam kese ak bi mu feeñal ci mbindeefam. boo demee ci alxuraan ayatul kursi exemple mi ngi tàmbalee ci allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dal lazi yashfa'u indahu illa bi ismihi yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa ma shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wala yahuuduhu hifzuhuma wa huwa alxaliyyu alxasim. dara génn ci yàlla yàlla boppam rek lay wax man yàlla doo nga yàlla te ku dul man di yàlla maay kii dundatu duma faatu maa yor yëfi mbindeef yi ñëpp aajo woo ma te aajo woo ma kenn duma gëmeen toog man ak di ngelaw lu nekk ci diggante juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf maa ko moom séquma ko kenn sama xam-xam amul kumpa maa xam li ki seen kanam ak li ki seen ginnaaw man yàlla li nga xam ne sama siis bi ma tuddee kursi yu moo gën a yaatu asamaan ak suuf wattu asamaan ak suuf nag ak li ma moom jafewul ci man waxuwa koo kii alxaliyu mooy ko màgg ki alxasim mooy ko kawe ki mooy ko màgg kon ayatul kursi boo koy jàng yàlla ngay màggal. yàlla ngay màggal boobu màggal nag jëmmi yàlla moo ko yow moo tax allahu la commencé kon ismu saata la moo tax ayatul kursi yi bépp day dox ci baatum allahu kenn. mais ayatul kursi yu liñ ci jàng ñun ak liñ ci xam mooy ayala boo xam jàng boo ko jàngee da lay aar mais waxuñu woon ni maanaam boo koy jàng sax instant bi yaa ngi màggal. mu yonente bi nee na. alxuraan jëpp ayatul kursi yi mu ci féete kaw. xam nga lu nga xam ne mooy aaya bi gën a màgg. parce que ayatul kursi day màggal màggu yàlla gi. ki koy jàng sa yëg ni yàlla lay màggal. na muy toll ci tiyaaba bokkut ak ki koy jàng nii rek te yëgu ko. moo tax baatu gis nga ni koy xamee. foofu màggal gi jëmmi yàlla rek ko moom ak mel yu tudd. baatu allah ayatul kursi yi bépp mën naa ànd ak moom wala boo nee allah laa ilaha illa huwa jub na. waaw nga bàyyi war ne allah alhayyul qayyum jub na. allahu laa taaxuzuhu sinatun wala nawm jub na. allahu lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi jub na. allahu man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi jub na. allahu yaxlamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum jub na. allahu wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa jub na. allahu wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda jub na. allahu wa huwa al-aliyyul aziim kon lépp ci allahu lay dox maanaam lay jub. kon boo jëlee alxasim googu. yàlla dong ngay màggal ak i meloom. maa la ko wax ngi dégg kenn du ko seq ak moom. loolu dana ko tudd sax léeg-léeg mu ni comme lu mel ni fasabbih bismi rabbikal xasim. yow it yàlla moo xam ne sàbbaalal sa turu borom ci màggal ko alxasim googu. ci turu yàlla mooy rabb kon ba tey génn koo yàlla màggal bi nga xam ne yàlla képp nga koy màggal ci ay turam ak i meloom ak jëmmam boobu leer na. léegi beneen màggal bi nga xamante ne ci ki mu def. voilà premièrement. suñu borom joxoon nañu ne aras ni ngeen ko màggal te yëgug màggam ndax maa ki def sama màgg aras mu def la. aras waaw kon ni kenn du màggal ku dul yàlla wax nga dëgg waaye dees na màggal yàlla ci lu dul yàlla premièrement aras. aras bi aaye bi ñëpp mokkal nag laay wax ndax damay bañ compliqué sax laxat jàppam koo mokkal amu fi. waaw aaye ba mu jeex fa in tawallaw. waaw fa qul hasbiyallahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil hasim. alxasim nga ñëwoon ci wa huwa al-aliyyul aziim. alxasim ñëwaat na ci rabbul arsil hasim. yàlla mi nga xam ne mooy borom aras alxasim ju màgg ja bii yoon xasim yàlla moomu ko arasa ko moom talaf laa may wax. laxat jàpp xanaa kon boo nee arasa ka màgg kon da ngaa bokkal. aras bi yàlla. déedéet yàllaa te feeñal ak màgg kon kay màggal aras màggul aras yàlla mi màggal aras lay màggal. kon bii yoon màggalul yàlla ci jëmmam ak meloom. day màggal yàlla ci mbindeefam moom def màgg. loolu benn. ñaar aras benn. waaw. te ñëw na ci alquran yu bari. allahu laa ilaha illa huwa wa huwa rabbul arsil hasim qaala sanansur. qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsil hasim sa yaquluna lillah qul afala tattaqun suutul mu'minun. fu bari la melale aras ci ak màgg waaye bu aras dong de. nga gën a wàcc nga gën a wàcc. bisu bi yawmal xiyaam suñu borom baatu alxasim bi melal na boppam ci kursi yi bi wa huwa al-aliyyul aziim melal na ko ci bisu yawmal xiyaam ne bis bu màgg ngoo amma yatasaaluuna ani nabai alxasim yéen a ngi laajante information bu rëy ba mooy bis ba alxasim màgg na alaa yasun ulaika annahum maqmusuuna li yawmin xasim yawma yaqumu naasu rabbil alamin moo dañoo njortu ne xanaa du leen dekkit
ca bis bu màgg ba. xanaa kon ku ni bis bu ku jël ne bis penc ne bis bu màgg ba da ngaa bokkal. parce que yaa ngi màggal bis. yaa ngay màggal bis bi ci turu xasim ñi ngay wax tax yàlla waaye ku ko tudde xasim ndax mbindeef yi la déedéet yàlla borom mbindeef ñi moom xasim. moo tudde bis ba xasim kon moo ca feeñal ak màggal kon la ñuy màggal ca bis ba màggal yàlla la xam moo ca def màggal ga nan def ndànk. kon wax naa la ñaar. waaw ci ay mbindeef yoo xam ni yàlla leen tudd màgg. muy aras. ak bis bay ji. waaye yëngu ci de. ñëwal nan gën a wàcc. wàccaat ngëneeli yàlla yi yàlla ay may ngëneelam yi. waaw melal na ko ci xasim. indi ko xool. li yàlla yaxla na. ahlul kitaabi. allah yaqdiruuna ala shay'in min fadlillah. wa anna al fadla. bi yadillah. yuutihi man yashaa. wallaahu sul fadli lil xasim. alxasim ñëwaat. loolu ci ban saala la. suuratu Xadiid moo ko tëj. moo teg suuratu Xadiid te daa répété wu ay yoon nag ci alxuraan loolu jëm yi wa anna al fadla bi yadillah. waaw yuutihi man yashaa. wallaahu sul fadli lil xasim. baatu sul fadli lil xasim dafa répété wu ay yoon ci alxuraan fanqalabu bi nixmatin min allahi wa fadlin lam yamsasum suu'un wattabahu ridwanallah wallaahu zu fadlin xasim. ngi dégg lu muy wax ngëneelu yàlla. saalika fadlullahi yuutihi man yasaa'u wallaahu zu fadlin xasim ñëwaat na surtout Jumha masalu la seen xummi rottawdata ma ko topp yàlla mooy borom ngëneel yi. ci loxoom la nekk. moo koy jox ko soob. yàlla moom nii mooy borom ngëneel yu màgg ya. ngëneel yu màgg ya. kon ngëneelam yooyu. mayam yooyu xéewalam yooyu. melal na ko ci alxasiib ak màgg. kon boo nee ngëneel yaa ko màgg yaa ngay màggal ngëneel yi de ndax da ngaa bokkaale. déedéet te ngëneel yi du yàlla. mbindeefum yàlla yàlla ko sàkk bi yadillaahi yuutiihi man yasaa bañ na ko ba sax pour mbindeef yi la ngëneel bi pour yàlla pour jaamam ña. pour jaamam yuutiihi man yasaa da koy joxe. yàlla soxlawu ko te yàlla nee na loola ko ca jot nga lu màgg. daa ngi ci alxuraan ba léegi. génnuma alxuraan pour wax la ne tëb tëb naan yàlla rek lañu war a màggal ku màggal mbindeef bokkaale nga di yàlla rek lañu war a màggal waaye ci nan yàlla dañ koy màggal ci ñaari buntu ci jëmmi boppam de képp ak i meloom. waaw lu mel ne turam ak i meloom ak alxuraan melal na ko ci màgg. wax wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al xasiim yow yonente bi maa wàcc ci yow juróom-ñaari aay yi di faatiha waaye maa wàcc ci alxuraan mu màgg mi alxuraan meloo yàlla la kon jëmmi yàlla ak i meloom màgg googu yàlla jëmmam ji la ko féetale waaye yàlla day jël ak màgg di ko féetale ci ay mbindeefam moo ca feeñal màgg ga ba noppi ne màggal leen ko fa màggale ma ko fa. kon ñëw ko ci aras. waaw ñëw ci li nga xamante ne si ni moom mooy. bis penc wax ngëneel ak ngëneel yi. weesu naa ko de. waaw ngërëmam moom yàlla ngërëmam nga xam ne moom la jàmm ñëpp yi wut. waaw melal na ko ci màgg nga xam ne fi ne képp ku am ngërëmul yàlla. nga xam ne kii borom ngërëm la. waaw kooku da nga ko war a màggal yow jàmm bi ngir lan li yàlla wàcce ci moom moo màgg muy ngëneelam muy ngërëm loolu borom ngërëm. des koy màggal ngir lan li yàlla wàcce ci moom muy ngërëm. daa màgg te ku ko màggal yàlla nee na màggal ma fa ndax maa wàcce ci moom lu màgg lu jóge ci man. waxadallahu al-mu'miniin wal mu'minaati jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa wa masaakina tayyibatan fii jannaati adnin wa ridwaanun minallaahi akbar. zaalika huwa al-fawzu al-hasiim. suuratul Anfaal Tawba. te azim yi nekk ci alxuraan sax dafa bari nag. te xasim yi ne ci alxuraan li tax mu mat a tey. xasim yëpp yàlla jëmeelu ko ci boppam. daa am xasim yu moomale boppam laa ak i meloon. waaw am yu moomale ay mbindeefam. te ñoo bokk fii. waaw. genn màgg gi kenn ko moom yàlla. waaye bii dani màggale ma ko fii. te di ma fa gis nag. xam nga ñoom problème bi mooy dañ fay gis la ne lu dul yàlla loolooy seen problème. moo tax ñun nag fan ne. waaw mooy dañ dul gis foofa lu dul yàlla. mais loolu bu ma ko mënee indi ci contexte bi. ndax moom bu ñu waxee nii màggal moo tax màggal dinaa ci ñëw da nga dégg waaye wax naa la léegi kon nga ngërëm mënal la ko ci màgg. waaw tiyaaba nag ak fay. tiyaaba yii suñu borom di fayaat. des koy màggal. suñu borom da koy melal ci ak màgg moom jëmmi tiyaabaam mooy ajrun hasiim da koy wax maanaam jëmmi ak pay mu ni pay bu màgg. waaw idéologie yi bàyyi ko nag. innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydiihim faman nakasa fa innamaa yankusu alaa nafsihi wa man awfaa bimaa aahada alayhi Allaah ña def loola fa sanuutiihi ajran hasiimaa nga jaayanteeg yonent bi te dëggal ko la léegi firiwuñ ko dig naa leen payoor bu màgg loolu xasim payoor gi kon payoor yooyu dañ ko war a màgg dafa màgg suñu borom ko wax
innama kaana liyas'ala al-mu'mina ala ma antum alayhi hatta yamisa al-khabisa min at-tayyibi wa ma kaana Allahu liyudliakum ala al-ghaybi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha'u fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun hasan. kon payoor te ak fay xam nga yàlla du ko muy fay payoor mi def la te ci mi jëm suñu borom ne xasim la kama liggéeyal ba ma fay ko màggal leen ko lu màgg lu jógee ci man wàcc na ci moom waa ngi dégg lii gën naa am sax lu gën a garaaw loolu baatub xasim léeg-léeg suñu borom meral ko sax ci mbugal moo tax bul dégg baatub màggal ak ñu wax mbugal loolu koy moom gën a ko xatamallahu ala qulubihim baqara wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun wa lahum xasaabun xasiim nañ def nànk murid yi weesu nañu bokkaale yàlla ne yéefar yi maa kaske seen xol duñ yëg yàlla maa kaske seen dégg duñ dégg yàlla maa kaske seen i gis duñ gis yàlla dig naa leen mbugal mu màgg mooy mbugal mu rëy xasiim la ko jëfandikoo xasiim la jël teg ko ci xasaab muy am mbugal gi ngeen di mbugal sax lu màgg la parce que ki leen koy mbugal moo màgg kon ci màggam sax leen ni mbugalee te man naslam mi man manaha masajidallahi ay yuskara fi hasmuhu wa sahi fi xarabiha ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaifin lahum fi dunya xisyun wa lahum fi l axirati xasaabun xasiib ñëwaat ma léegi man am natt baa xam ne ne am natt waaw yàlla dana ko tuddee lu xasiib kon du màggal ko ba léegi mbugal léegi natt indi moo natt tamit natt alxuraan ya indil ma ko yusabbihuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi daalikum balaaun min rabbikum xasiim Firawna ma yàlla nattoo woon banu Israayil ñu ne ko doom ju góor ji judd moo lay folle mu ne góor du fi juddooti góor gu judd moo lay la nee na noonu mu doon reyee liire ba rey ca fukki junni liir ak ñaar muy 12,000 suñ borom nee na loola maa ko defal muy natt bu màgg ca ñoom wa fi daalikum balaaun min rabbikum xasiim xoolal li tax xasiim gi mën a ne min rabbikum a tax day natt bu jugee min rabbikum ke seen borom dal ci bañ Israël moo tax rey seen 12,000 ngir bañ benn leen judd natt boobu yàlla da ko mala ci xasiim yooyu yëpp ay mbindeef la kon bu dégg baatu màggal rek tëb naan waaw nit dëgg léegi nag moo ñëw ci contexte bi ki ko wax baa ñi ko wax ak ku ko naratee wax daa dégg ñu naan màggal Sëñ Tuubaa kat màggal bi première ñoom te sax mooy Sëñ Tuubaa néewul kaay leen màggal ma néewul kaay leen màggal le ma waxul kaay leen màggal le ma te bu ci waxoon ñaar yëpp sax du bokkaale bu ne woon kaay leen màggal ma normal la ma doon normal bu ne woon kaay leen màggal le ma normal la te waxu ko de xam nga dañ day sant yàlla kaay leen sant le ma ak bu ma foofu waaye dama ne liñ jàpp ne sax waxu ko xam nga waxu ko waaye moo tudde bis bi màggal dana bis bi bu leen ko wooyee tabaskaar wooyee leen ko màggal moo ko tuddee màggal bis bi waaye bu ñu ko tuddee màggal yi néewul ak màggal laa woote wala kaay leen màggal le ma sant saa borom laa woote kaay leen sant le ma ko la wax waaye dama ne même boo waxoon kaay leen màggal ma wala kaay leen màggal le ma sax wér na xam laaj ma lu tax suñu borom dana sama mbindeef yi nga xam ne maa ci feeñal samay màgg ak samay secret digal naa leen ngeen jàpp ni na ngeen ko màggal maanaam loolu su obligation màggal fu yàlla deful màggal lii addis na wala alxuraan surtout xaj ji wa man yuhassin baatu taxsin ñëw na xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi suñu borom dañ màggal lu ma def samay secret lu ma def samay orma lu ma def sama màgg lu ma feeñal samay mbir màggal loolee moo gën ci yéen bañ koo màggal yéen mbindéef yi yéen ca de mu ne wa man yuhassin sha'airallaahi fa innaha min taqwal quluubi jëlale naa sax màggal koo gën ci yéen waaye lu ma feeñal bi sama secret baa sama mbir baa ma def ca sama màgg ak sama may man yàlla ku ko màggal ku ne mooy dëggal ne ragal nga yàlla kon ku ko màggal nekk ñàkk a màggal lu yàlla màggal sax ñàkk ragal yàlla alxuraan la de wa man yuhassin baatu tahsin bii nag nit ñi coow moom la alxuraan utilisé même verbe wa man yuhassin sha'airallaahi fa innaha min taqwal quluubi lakum fiha manaafi'u ila ajalin musammaa summa mahiiluhaa ila bayti xatiir xoolal foofu sax daa wax ba rafet am fu mu doxañ xam fu mu doxañ kaaba ga kaaba gi nag ni ngeen ko màggal maa ci def samay secret maa ci def samay warma maa ci def samay mbir màggal ko fii màggal kaaba gi màggal ma la ndax kaaba gi inna awwala baytin wudi'a linnaasi llazii bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibraahiim wa man daxalahu kaana aaminan wa lillaahi alal ardi hajjul bayti man istataa'a ilayhi sabiilaa wa man kafara fa inna Allaaha ganiyyun hamiid nga xam ne ganiyyun lil aalamiin même Hajarul Aswad ma nga fa
waaye moo xam ne benn secret. kaaba boobu li muy màgg màgg. boo ko multiplier ba mu 70 kaaba. waaw benn doomu aadama ko féete kaw benn jullit. loolu fan la. yonent yàlla Muhammad moo ne. ñu tabax kaaba gi ba toj ko ngir ñàkk war na. waaw ak la ca yàlla def lépp ci màgg. waaw ñu tabaxaat nga toj ko ba muy 70 fois. waaw lor benn jullit moo ko gën a rëy fa yàlla. loolu ci addis sama gars yi. alayhi salaatu wasalaam moo ko muy addis bu wér te kenn du werante wéraayu addis bi kon jëmmi doomu aadama bu gëm yàlla. ndeke màggal kookee ca la ca yàlla def. du moroom màggal kaaba gi juróom-ñaar fukki yoon. cey xam-xam génn la te Serigne Touba. di en tant que dëgg jullit boo xam ni Xaadimu Rasuul la bu taxaw liggéeyal islam lu ñëpp gis. liggéeyal yàlla ba mu gërëm ba ngërëm kenn wérantewul. mu yëkkati lislaam daraatul lislaam ne ba mu folate te kenn wérantewu ko bii ahyama umiita fil islaam yi tafaddulan bi sayyidil anaam yi rasulullahi gërëm ko ci. saxaaba yëpp gërëmandoo ko Sëñ Tuubaa wax ko. radiya anni la wax. yàlla gërëm na ma wal muxtaar wa sahbu yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na ma saxaaba yi gërëm na ma mboolem ñu baax ñëpp ànd gërëm ma ci liggéey bi ma liggéey woon. faradiyal kitaab wal islaam wa inda jundillahi la ulaam kooku buñ àndoon nit ñëpp di ko màggal ci loolu ko yàlla defal sax. màggal yàlla la foofu. mais man li ma neex ci waxtaan bi mooy ba léegi ñooñu ba leen neexee bañ a gëm waxi Sëñ Tuubaa wax gëmuñu ko. ñoom la ko seet. waaye alxuraan bi ñuy indi te mu leer balaa maa ñëwaat ci beneen kii bi téere bi nga téye nii. waaw parce que xeetu bi nii dafa sew. waaw dëgg la. ba téere la. waaw téere bi ma fekk ne mooy karaamatu Cheikh Ahmadou Bamba. karaamatu Cheikh Ahmadou Bamba. waaw si la boo kebe maa ngi koy siyaare yàlla na ko yàlla dolli ak wér te sàmm ko surtout Sëñ Saliou. soxna Waala moo ko jur moom moo tasaare téere yi muy téere boo xam ne may yi Sëñ Tuubaa ak i jagleel ak yu baree bare ci ay yëfam ci gëm ak boromam moom lañ jël dajale mu am solo lool. waaw docteur Cheikh Mouhamad Ibnu Ahmad bi Murtani def ko waaye mu am solo lool nga fekk ma nag ci baabu saalis muy buntum ñetteel bi waaw kii moom yi ci ne diggante Sëñ Tuubaa yàlla moom mu ko fi waxoon moom gars yi li wax yi moom xam naa ne may ma ko may ma loolu léegi am na koo xamante ne moom moo tax daa baatu màggal boo déggee ko ci wax ay reer nga lay jàpp. waaw kon màggal lu yàlla màggal kay. ndeysaan loolu màggal yàlla la waaye fii lu bokkaale. ndeysaan ndax la nga fay màggal yàlla moo ko def te yàlla tam moo wax ne loolu fu ngeen ko gisatee ni ngeen ko fa màggal ndax man wax te kan nag léegi ne Sëñ Tuubaa nag yow nañu lan boo ko màggaloon sax da ngaa def yàlla xam nga lu mu wax. waaw ndax bokk nga ci yàlla màggal mu ne waaw najjaytani minal waraa xasamtani wa hinda jumlatil waraa xasamtani yàlla ma muccal ci mboolem la leen bindeef yëpp waaye yàlla moo ma yëkkati ci kanam mboolem bindeefam yëpp màggal ma. maa la ko wax xasamtani yàlla ma màggal la wax. waaw waxam liyal ihlaa wa takbiira yaa baax yi xat sax taxa subara. maa ngi def yàlla def ci moom ak man. waxee na ko noonu. waaw léegi lan moo tax boo doyadi loon ab yonent baa nga doyadi addis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jéefar. waaw da ngaa doyadi lu yàlla màggal. kon boo doyadi leen loolu rek yow yëfal. léegi illaahi de ku ŋàññi woon kenn ci saxaaba yi. da nga dégg ŋàññi boo xam ne ñëpp dégg nañ ko mu bir te tuuboo ko da ngay génne lislaam. léegi la loolu lan la. règlement boobu la mu waaw. sa xam nga la moo gën. parce que da ngaa fekk lu yàlla war a màggal ko nga xotti war a bañ. blasphème nga def waaw. léegi nag fi koy tëj. màggal jëm ñun waruñu ko def yàlla moo yónnent bi maa wàcc ci yow sama ngëneel yu màgg yi ba yow sax damaa digal mboolem ku ma gëm na lay màggal te baat bi la indi xool bi mu ne walaw laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu la hamma taa'ifatun minhum an yudilluuka wa maa yudilluuna illaa anfusahum wa maa yadurruunaka min shay'in wa anzala llaahu alayka al-kitaaba wal hikmata wa 'allamaka maa lam takun ta'lam da ko taxtikal wa kaana fadlullaahi alayka hasiiban wa kaana nekk na fadlullaahi ngëneelul yàlla alayka ci yow rasuulullaahi hasiiban di lu màgg maa wàcc sama ngëneel yu màgg ci yow yemu ci ne dañ dem Fath innaa arsalnaaka sootu Fath ñun yàlla ñoo la yónni saahidan ngir nga doon seere wa mubassiran wa nasiiraa di dégle di xuppe li tuuminoo billaahi ngir nit ñi gëm yàlla wa rasuuli ak yonentam waaye maa ngi digle man yàlla wa tuhassiruuhu wa tuwaqqiruuhu nan ma la màggalal yonente bi nan ma la fonkal nan ma la wegal dam yi yooyu ci rasuulu lay nag yàlla wax te baatu tuhassiruuhu nag ak tuwaqqiruuhu ñu ngi may dégg waaw firikat yëpp tubajjiloohu ak tuhassimuuhu lañ ko firee mooy yàlla nee na ñu màggal ko moom rasuulullaahi yàlla nee na ñu yëkkati ko moom rasuulullaahi yàlla yëmute sax nee na loola ku ko deful mën na laa jural li nga jot a defal ci yiw yëpp yàqu
dégg nga loolu. waaye yaa ngi si ne am laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wa laa tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun ku ci def yonent bi moroom. léegi li nga jot a def lépp ci tiyaaba supprimé wu te doo ko yëg waaye léegi ma laaj leen wa tuhassiruuhu wa tuwaqqiruuhu nañ ma wax ci kim jëm kan jëm ñi nit de la yàlla joxe ne màggalal leen ma ko. waaw. wa tuhassiruuhu wa tuwaqqiruuhu. màggal leen ko yëkkati leen ko wegg leen ko ndax dama leen laaj ba xam yonent bi ñëw ku ne kenn du màggal lu dul yàlla may def ndigal loolu. alxuraan laay wax waxuma waxi Sëñ Tuubaa waxi Sëñ Tuubaa sax ñun dong koy gëm. ñi ni kenn du màggal lu dul yàlla nañ ma firil wa tuhassiruuhu wa tuwaqqiruuhu wa tusabbihuuhu bukratan wa asiila gi ci sóotu Faatiha li ci yàlla wax lu mu ak kan lay wax. ak kan lay wax. waaw xanaa kon yonent bi day yàlla. bu ngeen ne ma du yàlla day mindeef xanaa kon foofu yàlla daa màggal lu mindeef. moo tax jàng ak dégg bokkul. jàng ak dégg bokkul. yow gars yi dañoo jàng rek mais dégguñu. damay ñëw ci deuxième bi moom lii la wax. màggal de laa bëgg ku ma convaincre ni màggal ci diina la bokk ma mën a dem quoi.